أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وسلم تسليما حمدا لرب القادر الفعال لما يشاء من الأفعال حمدا لرب القادر الفعال لما يشاء من الأفعال سبحانه من واحد القهار مدبر الأمور في الأدوار ثم سلامه على خير البشر محمد سنة أولاد مدر وآلي وسبي الأحباب وتابعهم مدة الأحقاب وآله وسبه الأحباب وتابعهم مدة الأحقاب وبعد ما نجدل سنتي الله cantugo ànd ak jooy xol ngir yàlla xoqa albukaaw loola moom a jooyloo Sëriñ Basiru Mbàkke moom laa doyloo Bamba ko def mu doon déggu murid yi te mooy donoom mooy njaqaral marid yi cey ji de waay ñàkk ko doy nag jaaxle am ngërëmam min xablu doy nag baaxle woy xaddu nag borom gi war na Mbàkke waraale gaaya askono ca Kokki bis ba Sëriñ Basiru génne Tuuba fekki sëriñ bu mag ba sëncoon Tuuba Kajoor di jooy mbaa kol ña ñeppa daanu waalo di walwali ba wal ñàkkaanu góor ak jigéen ñepp di yoo koy wer-weri xol yi jirim yegg baayo yi leppi war-wari la dale biir Njurbel ba yegg Saalum ñepp wedem ku nekk fàtte baaxam wota yi def ab soqu mel ni màggal jooyoo badal kentalatum kan hamdal sëriñ si ak dongo yi ñëpp a booloo di war faraw la tomba maa ko woolu bisam keroog njaqara daj na Sénégal naqar wa am keroog ma ne fu ko misaal soo xalamee demuk Rasulullaahi ak saaba yaak Seex Bamba doon na lay xam na la génne jooje waay fatay ba génne Sëriñ Tuuba fa Njurbel bés ba do bàyyi Seex Basiru sax fa Tuuba naqaru dem gi na saxal bisam ba bis ba Sëriñ Tuuba rañaane daaru jëm Ndar murid yi ñëpp a bokk waru caama jay sa sin la mooy la damba lee tax mo fab saayir sa ak baatin ba fajar ci rokke gàmmo bis ba altine fukki fan ak yaar mbir ma yegg na fu ne gox yëpp àndandoo di yuuxu góor ak jigéen ñeey daw ñalee ngay waaxu bii bis la Seex Basiru gedd hadduna ngir bon gi ak wor yi mu lamboo hëpp na wor na demel yeeg teen yi ak jaraaf yi wor dag yi ak waadoolo yeeg kàngam yi wor xulafaawu ya gannaaw Rasuulu war na waram ngeen yi bu leen ko woolu bannu umiyata gannaaw Sadiqo ak Seydil Omar may Faaruqu yor nañ xilaafa ga di def di dindi ay xati at àdduna xëy leen dindi bannu Abbas mbokkum Rasulullaahi yor nañ mbiram ya ati at lilaahi barsaq xëy fab leen njaboot ga saawaan mbir yëpp ni ramel du caaxaan bii bis la Yàlla génne ruuga Tuuba yóbbu ko barsaq moo di ànd ak Bamba ruuya fa nekkan kero yëpp a maare di tiwru ruugay soqi tey xawaare ruuya fa nekkan kero yëpp a maare di teeru ruugay soqi tey xawaare barsaq jël na waaju am teraanga moo nuy fegal te yeg ëllëg yaraanga barsaq jël na waaju làq xam-xam mësula def yitteem ci sàkkub xam-xam barsaq jël na waaju xam maqaama sang ba faw xa kuy borom maqaama barsaq jël na waaju xam njaajo xam yitte xam ngor bala ay saktaajo barsaq jël na waaju sopp Bamba sopp Rasulullaahi may yonen ba mësula def njombe do fecci wolare
moo sell moo sellal walaahi moo gore moo yaatu moo tabete moo di docteur moo daa seral luy bëgg a yokku aw toor ku deeti def isla asaatil bayni mu dib liggéeyam fawu doona may ni te du ca dacci mu ko daawul naago loo gën a nax muy gën a teey gëm naa ko waa kër sëriñ bu mag ba moo leen boole di leen defal fu mu toll moo am doole yërëm na ndaw teral na mag xafal ko cala mu am teloo ko jox mu yegg ko jooy koonu war ngir li mu def ci réew mi maneefu koo lim ardo yokkal meew mi ñëpp a ngi jooy lépp a ngi jooy foo tollu digg murid yi di ko jooy di baslu jumaay Njurbel di ko jooy kaamil ba mag ña ko yor ñëpp a ngi jooy kamal ba tiiba ngi jooy sun waaja góoru Mbàkke ku nekk a jaxle jooju waay moo tekki suufi juróom yaar asamaaw yi juróom yaar lépp a ngi jooyoo jooju wax du bakkaar janta ngi jooy weer a ngi jooy ba muuru biddiil yëpp a jooy Sëriñ Basiiru gàncax gi saxaru na taw bi manki njanaaw yi ak garab yi doona sakki lépp a ngi jooy ngir xaritu borom kun wéetal na leen ko sopp nga ji yonen dégul ma wax la dem nga ndax nga waaru ci weeru diggiw gàmmu mbër ma buuru aljuma nitu fan wutek juróom yaar la mujj julli jumaali ya doy waar ba mu demee fekkoon na mbër may xutba Alaaji Fallilu ko sopp Bamba ba mu demee fekkoon na mbër may xutba Alaaji Fallilu ko sopp Bamba mu dal di doon xutba ba ngir war maal ko bam toog mu dellu ba mu man yem naa ko bañ salmale la dem siyaare Bamba ndekete day tàggoo jaak taaram ba ca siyaare ji xalifal Mustafa Sëriñ Basiiru Mbàkke na la Mustafa dugg wataam ba xëj ca pencam Tuuba jëm Daarul Minan tey nu rog baayam ba jumaay Tuuba dal di jooy ba xaaco ngir xam ne dootul del si gam naa waajo xoli waram Basiiri yëpp yi war wari dendi bi gooy fiti njanaaw yay fer-feri ba asamaaw sa saa yu xiinee nax saay murit yi yëpp a jaaxle cay joojale waay buuru na yaari weer yu manqué tuuti ngir ga defal dongo yi yokkul joote ciw rakki gàmmo la Rasulullaahi ànd ak borom Tuuba bi isnilaahi bi sab dibeer la ñëpp yendu Tuuba ñang naa ko ñemal Abdu yaay Ayooba di fukki fan ak benn guddik altine la ñu rañaan fab rooga bis bay altine ku sikki sakkali na yer taarix ba ba yilimaan ja def ko sopp Bamba fii laylat isnayni rabbuna xada li seyxina albasiri maa lahul artada fii rabbi min saani rabbi ay wafsasi fii asarin saahatin into fatasi yi lay bayit la def ba muy juróom yaar yal na fi des te wér lu yàgg din waar bisub keroog la yóbbu ruuga Tuuba ca kër Rasulullaahi giine Tuuba barsak janga koy dalal di teeru waa Mbakke ak musoo bi ñëpp a waaru aljana waaj di teru ruuga yiido wa umruhu ilal jinaani hiido jundun min al malaayikal kiraami ñoo ànd nag Jibriilu bi ihtiraami di yóbbu ruuga wa aras di sabbaa jigéenu hóorul hay ni ñëpp naa ñu hubbi wunti yay afal di woote naa tappe leen lalal ko bum aajoote Cheikh Moustapha ak baayam ba ñoo koy teeru ci fooratin marfo atin lañ feero Cheikh murid yi ñëpp a teew di jooro jës boog mu xaddimaat nga tam ngay tuuro soo ko gëmul yëral jawaabi Bamba ca Ahmadul Bat u gisoon naa day ba wax na ne ay malaayika Jibriilu ñoo jël si ruuga Ahmadu maa ko wóolu yóbbu ko aljanna mu gis Rasuulu ngir sopp gi ma sopp seetal loolu njegem ko sopp Bamba mel ni doomam te aw ca tànkam ya di xalu yoonam ma ne fu ko xalaat faral yow noppi yal nañ ko sopp nun ba ban ko i toppi lii doy na waajuy waaru wax na waaru ba xam mbiram ca bis ba ñuy tasaaroo gii guddi lañ ko rob ca pencam Daarul Minan
xejjam ya ñëpp a waaru Alaaji Seex Mbàkke donoy Seex Mustafa moo ànd nag gàngoor ga gëm na Mustafa Alaaji Seex Mbàkke donoy Seex Mustafa moo ànd nag gàngoor ga gëm na Mustafa moo ko defal digle ñu rob ko foofa borom basiira la siyaar na koofa xam na hinaaya te jëful jinaaya moo gore Mbàkke mooy borom wilaaya mooy doomi Mustafa sëtub Seex Bamba moo yaatu moo tabete attan yan ba Seex sa fa teew keroog ma ne fu koolim Seex Moodu Xabaan waaju sopp Xaadim teew na fa Seex Ahmadu Awa Balla teew na fa ak rakkam ja sibtu Balla Seex Moodu Maamun ñëw na ak rakkam ya Seex Moodu Jobbe teew na fa ak jooyam ya doomi sëriñ bu mag bi ñëpp a booloo bisab keroog cey la fa teew ci mbooloo Seex Abdul Xaadar Mbakke moo ko ñaanal sappe sa diw tànneef ko weddi laajal Seex Abdul Xaadar Mbakke moo ko ñaanal sappe sa diw tànneef ko weddi laajal waxtu robam Seex Bamba ak Rasuulu ak saaba yaak yonent ya ak Jibriilu ñoom ñëpp teew nanu bi isnil baari ànd ak muhaajiriina wal ansaari ca googa guddi lañ ko daldi sengal ku fa siyaar bur yàlla da lay jéggal fekkoon na Seex Bamba defoon fa jàkka min xam lu jay sa sin mu jublu Makka sullu fa gaali téere def fam xamtu laajal ko xam ji wax sore naak fortu yeneen ci waxtu mbaalu manki tuuti lañu ko rëb te guddi neel ndaw joote ñu daldi dellu seeni kër taawam ba wéet na keroog ngir diggam ak baayam ba xibaar ba daldi siiw ba réewi Gànnaar mbedd ya fot cay yàlla lii doyu waar yoonu murit fitam wa dem muy rab-rabi ngir xam ne gent na rongo yay sab-sabi dendam bi lépp maase mel ni gent kenn xamatul soxlaam ca booba jant murit la mbaab xaadir la mbaab tiijaan la ñëpp a ko jooy ngir yàlla mbaa ngir yàlla ca yàlla laa ilaha illa allahu muhammadun arsalahu ilahu sala wa sallama alayhi baaxi wa alihi wa sabi l axbaabi adduna war nanu caama wam sasi dellu waran murid yi amba dasasi dellu waran ñuran caama wam sasi waram yi booy naa ko mu daldi dellu si njegem Sëriñ Basiiru dootul yaale ku yebu woon faatu ñu dal lay jaale bu ko redel te faatu kon du faatu ngir ngor garaw na xel kile kayaatu cey li mu def cey fi mu jaar ci suusi moo getti góor ña ñëpp moo raw soose taalif na ay téere tabax nay jàkka sañti na ay njëndi yu mel ni Makka haalim la haabit la murid saadiq la borom basiira la tembar kaamil la haafis la am na ngërëmul baayam ba masula juuyok sunna ngir yanan ba am na ngërëm ca mbër ma am di Mustafa ca booba fum fa masa tolo teew na fa bakker ba mbër may fondement jomaaja moo ànda nag moom jooja waay mooy waaja Bamba ko tarbiya tafal ko mbooloo yebal ko Saalum pakacaar ña booloo mu jàll wey ba sañci Tuuba Saalum fo masa yendu ña fa teew ne maalum def na fa Kawlax kër gu mel ni Tuuba seng fa jàkka far ko tudde Tuuba def na fa ay kër fu ko jiitu foo xam Sëriñ Basiiru Mbàkke xawma maasam mbaakol ba biir Kajoor ba jàll Njaambur foo tudde aw turam ñu naa la mooy gor ku nekk naa la Seex Basiiru nee na ma moo gën a daj jamono ko kawaar na ma góor ak jigéen defal na leen teraanga dalal na seeni xel amul yaraanga tabax na ay kër yu xajul ci way wi ci réew mi foofi dem ci gël na yoon wi def na xalifa ngir ca nekkuk baayam la jóg ne feñ ne dal di am ay gaayam Cheikh Bamba féetale ko wàllu Saalum jébbal ko Amdi Mustafa ab taawam ba Amdi Mustafa defee xalifa moo féete woon Njurbel moroomam jeefa ba Amdi Mustafa defee xalifa moo doon loxoom te fu mu teew fa ba magi bas
siiw na ci réewi Sénégal ci turu Amdi Moustapha ni marijaal ba Sidi Falilu defee xalifa moo féete woon Jurbel moroomam jeefa ku nekk am na sa ngërëm bil jahri li usni sani bi xayri nugri moo taarixal Cheikh Bamba am na maxraja leeral na siiratu ba am na maxraja tagg na maxquus abtadi nasman yufiid min baadi bismillahi seet ko ya umurit ki lay jawaabi Bamba am nay seere yawmal qiyaam waaju ko sopp maare waaju ko noonu def-defum Cheikh Bamba nga noonu ngir moo tax mu attan yan ba seere sa mooy am na ci góoru Mbàkke ku jox idaaya Cheikh Basiru Mbàkke ba Bamba nee Jolof sëriñ ba woo ko naa ko Basiru loo ko jox ma gis ko xamal na hadiya yu génne Saalum weesu sëriñ Basiru jëm ca baayam Cheikh Bamba daldi ne na ngeen ko delloo jox ko Basiru jooju waay du sóoro mooy man te maa di moom fu ngeen ko séeroo gis ngeen ma dongo yëpp bokk waaru lu yees fukk ak juróom la am wusoolo sëriñ Basiru Mbàkke maa ko wóolu nekk di aarif Bamba dal koy jiital pexem borom Tuuba bu leen ko juutal taaram ba semmal na dodoy Yaqooba sëtami yal na ñu fawqa nañu Yaqooba dekkal na Poroxaan tabax na barab ba sigal na Soxna Jaara dekkal taal ba dekkal na Poroxaan tabax na barab ba sigal na Soxna Jaara dekkal taal ba melaw na wet la yor tawal na jéeri tawal na géej mbiram ya lépp biiri lewet na domm foo ko gis mu reela boole tabeeg ñeme ba mel ni gar la wodde kawam sharihatul mutahhara jiit loo mbubbum haqiqatul munawwara saa yu jullee buy digle daf koy gàttal te lépp jub daawu carax ay gaaral nakaw ga mel la biir ba mel du jortu ci ab jullit lu dut lu jub moo dégtu boroomuk jaglele te daawul jaglu woyof lu ak toroxlu ak wakkirlu moo doon mbiram te ku ko tooñ mu jéggal ku tooñ mu jokku la ko xat mu feexal daawul digal mag ña ko daa siyaara lu dul ragal yàlla ak juboo te imaare xamul ku koy noonu ku ñëw mu pat la xamal la yoon wala ko laaj mu jox la fu nuy jëleeti mbër mu raw xasaali te am tasoo ba jiito faf ya daali hikam ba woon te Luqmaan min xablu moom lañ ko jox bi sang daala kiilu ci leeri Seex Bamba la naan ba géejal duyal na aw nitam ba ñëpp feesal samsul wara tiim nga rijaali Mbàkke sab atte feex na Mbàkke yow yaa tekki Basiiru Faatima du maam semmal na ña jiitu woon gaa yi dogal ba wey na ku mel ni moom dootu fi am ba abada moo doon mbër ma doon Ahmada hilman bile muhallimin la Bamba waxoon Sëriñ Saqiira jaajëf Bamba ma wax la tuuti ci mbiram nga waaru ak i meloom ndegem gisoo moo taaru fu mbasa jekki ñaare jublu xibla tey mi ngi mel ni weer ku am xorom la mag ak ndaw ak jigéen ku ñëw mu yaatal fajal ko ay hitteem ku wedi laajal durus kitaabullahi lay fanaane waxtaani sangu Mbàkke lay waxtaane ma jooy le weeru koor Sëriñ Basiiru moo ku la deeti gunge ak a teeru di jàngulu yi xasaa idam tey déglu njàng ma tey ñaaxaate moo serenglu ma jooy le alquran Sëriñ Basiiru moo ku la deeti jàng yaaka waaro ay yooni yoon ci génn guddig màggal sa mépp mbir soo ko gëmul yow laajal ma jooy le taani fi Sëriñ Tuubaana doom ja ko donnan baatinan wa baana jagle ya am ca diggam ak baayam ba ma ñeefu koolim waaye jël na yan ba Bamba ko jox darul minan bil marwi xamal ko mbóor ya tax ñuy leeral yoon wi foofee la Bambay waaja war ci gaalam ilal jinaani ab xibaar la moo xam habli safinatan li kullil janna min daaratil minan yaasal minna habli safinatan li kullil janna min daaratil minan yaasal minna mbir yam falam waree fu ko waxtaane
wareefu ko biral la dal lawtaani seen mbir dëppoona seeni at yamoona ñoo bokk ay mbir at ya hinniroona cawam sasin la Bamba gennu Njurbel cawam sasin la Cheikh Basiru gental at mu ci nekk ne ñu guddik aljuma la tamile laa jal ña fekke faat na ma ci yow mu las lay ni la mbar ma làqu moom it te guddik booba bis la làqu wa umruhu bihil ayaata bi minan fil maxbari al maxbari daaratil minan lii la fi am ci at yëral taarix ba ayay suma la niki Seexu Bamba li ma xatam yi la xalifa digle këram ya jàngal ko am nag jagle kër gu ci nekk nañ ko jàngal lim ba la wax keroog am na ku seet baatin ba mboolem li ma yeneen ci kër yay farahu lii la ca mbër malam ataanal farahu bésub sarax sa daayiray Ndakaaru ak Kawlax ak réew yëpp a booloo daaru di jàng taalifi Xaadimi Taaha Cheikh Fall di jooro donga yëpp naa waa daayiray Njurbel ya ñëpp a booloo di yóbbu ay booli keroog ndaw mbooloo kuy jàngkat diggante Tuuba ak Njaaréem teew na fa ànd ak daam di jolli tey riim jàngkatam bañ tuddee xaali jooru di war fa raw la tombana asiiru jàngkatam bañ tuddee xaali jooru di war fa raw la tombana asiiru mat kan di jooru ñuy wasal ay kaamil gannaaw bu lañ fa seng daara i kaamil doom ja ko digle yal na woto baayam lo yàgg moog rakkam yi fii doy naayam roy nañ ci xabbal lu romb téeméer yu teg juróom yett fukk ak yett yoo leer ñuy togg ay booli di yekk tey soor xeewal gu nekk kere def na fay joor gànnaar di wàcc ay Mustaf Ndaw xar baax di saraxal te loola fekkuloon baax xeet yépp a ñëw di jaal ci sango Mbàkke sun waa ji neel kasaaka ahlu kokki tee nga taxawlu lii nga lim yow doy na koog mën la jeexal gecce lii weyoon na kii moo di kooka raw na am xel kenn mën la xayma ay mbiram yow jullil ci ngeen di yonen salawaatu rabbi alayhi ma saabihi bil isbi te yàlla ma ñu daraja ya daali ci booti way wi mbaanu raw xasaali bismillahi maa ngi tàmbaleeti de tudd buur ba yàlla tey julleeti ca Mustafa yonen ba ak saabaam ya tey sant Seexi Bamba ak gaayam ya subhanahu moo bind dee ba noppi soga dundal bindeef xanaa moo noppi faxal li ba yurit la fu mu ko soobe ak lu ko soob ak ku ko soob mu soppi xundura toog iraada moom la boole di ca dogal ya moo am doole du juum du jaawale yi jëfam du fàtte du bind lëf ba noppi moom di xotti mooy xurwatul wusxa ku jàpp jàll tey maalikal mulooki aswa jàll mooy fal di folli ku ko soob mu fal la waaju ko soob mu folli ko kay yàlla mooy buur ba fal Abdul Hakimi Darbi imaami Daarul Minani mooy sëñ bi yal na nu fal te yeg ëllëg saxal nu ci ndigalam gannaaw ba sax gërëm nu te yàlla dolli Seyxinal Xadimi ay leeri tam wa habdanal Hakimi radiya anhu lahu moom ñam fekki suma baqa awlaadu nu fekke lu yàgg dëgëral ab taawam te motili naalam jagal gannaawam Daarul Minan déglooti leen ma waawaaw ma martiyaal jàmbar je yéen bu leen saaw doomi Sëriñ Basiru jooji laane Abdul Hakimi Mbakke ko kaywaane dëddu na tey fekki Sëriñ Basiru weetal na réew mi Bawol ak Kajoor weetal na doomi Baay ak doomam ya ak bokk ya xarit ya taalibeem ya demam gi dëgg laam ak kim day del si Daarul Minan ab yàlla moo ko jël si yéenu moret non bu ñu yeboone xaalo ba ca ilayhi raaji'uuna boolo te xam ne mbas ma woon ca ama waf sas moo dellu seeti ren ca ama dal sas aw ni tofan lu teg juróom saxbaana aljuma jël na waaju am jadina waxtu timis lañ wax ne moom la làqu mbaalu ko yees te ji la wax do dàqu Cheikh Abdoulaye Jarbaat ba moo ko fekke
ak Moustapha xasida Sibtu Mbàkke moom la defoon ab xaritam te baayam lañ tudde Cheikh Abdoul Hakim yaaram sëñ Jiili Sibtu Jiili Mbàkke doomam moo ko yégal Cheikh Muntaka ca boppam kon na muy waxtu timis musalmal daal di jawal fa kër ga mooy borom dal fekk ko ak teraay ba ak taaram ba boo xam ne kii fekki na tey baayam ba fekk ko ak teraay ba ak taaram ba moo xam ne kii fekki na tey baayam ba la muy dëgër dëgër xolam ba tooy na jaaxle na lool nee nañu moom sax jooy na mu daal di waaru wax ne la ilaha illa huwa alqadiru ma yasaa boobee la daal di génn war wataam ba jawali sidiyal matar xalifa ayaduhu llahu na sax lu yàgg jiite muriti Bamba yi lu yàgg xibaar ba daal di tàmbalee tasaaro ca téléphone yaag net ya raw Ndakaaru xibaar ba dal di tàmbalee tasaaro ca téléphone yaag net ya raw Ndakaaru murid yi dal di tàmbalee wootante ña lay message sante ña lay tontante bañ laata no duggee wurum ba fees na Daarul Minam pencam ma fépp xat na kilifa yeeg dongo yi yëpp a booloo tooge jataay di digteloo kër yeey de ñu daal di koy waajal fa kër gu magga fa nekk Serigne Bassirou ne ko manga foofee la Cheikh Bassirou Mbacké la ko Cheikh Moustapha boobee barab la la ko ca kaw la lab Serigne Bassirou boobee tabarakallahu ca barke boobee bañ waajale ba noppi lañ ko génne yóbbu feneen ñaanal ko foofa laane Cheikh Sidi al Muxtaar moo ko ñaanal xalifatul xadimi nan ko ñaanal ànd ak rakkam yaag sëti Bamba yépp ak bokko yaag dongo ya Cheikh ya yépp fii la ilati sabti ca ñetti waxtu ak nuroog baayam ba woowe waxtu ñu daldi koy andi fa biir barab ba def ko fa baay ba teewe naa fa rob ba murid yépp dajaloo di jooyo ngir jooja waay dem na bu leen ne hoo tabarakallahu dundam barkeel na ngir li mu def ci réew mi Mbàkke rëy na tabarakallahu dundam barkeel na ndax li mu def ci réew mi Mbàkke rëy na nee nañ juróom-ñaar fukki at la dund yu teg juróom yal na nu yàgg a dund mawlaaya Cheikh Goyaar mu baax ma nee na at mi ne bam teroo fa sa seetiin na lam tambile aljuma moo ko tiitloo cala atum Serigne Bassirou terloo te yaari at yi rek atum Cheikh Bamba ñoo bokk aljuma dégul xisam ba loolaay la sëñ Malick waxoon ca way wa ca marsiyam Serigne Bassirou lay wa at mu ci nekk nee ñu guddik aljuma la tambile laajal ña fekke faat na ma na yàlla fay ko moo waxoon wax jooji ca Seyxinal Bachiri ma waxaat ji ca Seyxina Abdoul Hakim doomam maa yesrat waxam jaman mi doomam tabarakallahu dundam barkeel na ngir li mu def ci Mbàkke rëy na nee na ñu mbul kayer la mbar ma tàkkoo ca wasasin booba la leer ya tàkk boobee ba tey xamuñ fi wenn taasam karama waj ahlu ilahu yaaram jàng na alquran ba nekk aafis nekkul Serigne Bassirou Mbacké aafis mu dal di soobu xam-xamu diraaya ba laq leer ya faare wu riwaaya falhin mu laa bi kasrati riwaaya bal innahu maarifatu diraaya maarifatul ilaahi wal asraari ñoom ñaar la boole laq an asraari bawaatinu labdaal walaw liyaaya moo doon donoom jog dina baqi bariya mbedaayi xawsu yaag serub laxtaab ya rangoona leen ca baat ba fab garaad ya sagal na xaadimu rasul su booba day ram foofee ca bisub la yooba hadaiqul fala ila dalal na sun waay te jannati salaami raw na boobe la waa daaru jalal di waajal kadaata ko jàppag julee kasalmal natul ma waaya naa ko yegsil yaa tay batin nafsi mu ñëw ñu isargal waa jannatul xul di taxaw di ndokkeel
kooke fi daa tere ka digle dawteel wa jannatu nahimi naa ko ahla yaa saabir al ahwa wa anta sahla wa jannatul firdawsi na alaaji bismil ilaahi jallisil sudwaaji jannatu hadidin taxaw di woote te naa ko mu yaa mujahidun ayoote daarul qaraari aw nitam di màggal sëtëb Sëriñ Tuubaa bi ak di sargal matal na ponki diine ngir aj na baytil ali jël ta sin tawaam na jëloote umra dal ta sin ba del si fii dal ta sin bur yàlla dal koy del si tabarakallahu dundam barkeel na ngir li mu def ci réew mi Mbàkke rey na ca ak ndawam la dal di doon ma soobu ci yoonu yàlla bay mbax boobu boole way ak farlu ci jaamu xidma ak tasfi ak tahliya laqi war ma dal di niroog baayam ba loolu ay jikko di kañ ci Seex Bamba di kañ la mbokk ci lii la sax ba Seex Basiru gental ca waf sa sin mu feddilee ti njëbal topp magam yu baax yi aw ca yoon wa soobu ca ngir ma mas la geesu tees wa mas di la geesu jamono ki sew mas di la faale coonee ki xew sabran jamilan moom la daal la kaayoo fu masa nekk Bamba lay jataayoo mas di la soobu mel ni mbir ngir njariñam lu masa soobu yàlla buur ba lay xalam nabbahtukum mahan ala kaddi bada li xabla al idari daamu abada loola waral mosula daccu mukk guddeeg bëccëg da daa liggéey du ak moom gor na gorlu na te soslu na wéet na ba tey jaamu kooka gore na lam toj lu ci àll ma ne su koolim ngir njariñal jaam ñi warees na koo yéem nasru minallahi fa penku waa tiib moo fa ne woon ci ndigalal borom tiib njaay ginnaaw Kawlax fa nee gisoo koon daada fa nekk fa ni fan suba ngoon mbaa kol fa kër maamam ja Seex ma ñaaw me moo dekkalaat taalam ba foofa moom mi am na yeneen barab yu mel ni saate moo fa ne woon di jàngale yaraate amoon na kër nga poro am ko Kawlax ak kër gu nekk Poroxaan njaarim sax ñu naa ko Mbakke doy na moom mu taataar ba jàll Kaffrine doglu foofee hectare foore bu kenn mësula béy la doglu fa ñeegi saaña dem fa dal koy tojlu defar fa kër gu mel ni Tuub ak Daaru seng tabax fa jàkka ku fa tabi waaru defar fa kër gu mel ni Tuub ak Daaru tabax fa jàkka ku fa tabi waaru alhamdulillahi ne tabbi naa ca mu jiite may julli ca biir jumaa ja foofee la dem tudde ko Tuuba teg ca Madina ngir yonnen ba jawriñam ja alayhi xayru salawaatillahi wa ali sëñ Abdou am nga jaahi fa la wone jëmam ne mooy Cheikh Bamba te mooy Serigne Bassirou moo fab yan ba ngir li mu def ci sem bu def ko ci naal xalifatub Cheikh Bamba moo ko daanaal loola waral mu nuru Cheikh Bassirou tabarakallahu Serigne Bassirou mu daldi woote ger bu tol ne xel kom murid ya aalu wuy ji def ko abdoom Muusal Kalima taaw ba moom la daawoo xalifa Moustapha ba moom du soowoo defoon ko jawriñam mu jiite tool ba ànd ak murid yi daaru sakku yool ba Cheikh Muntaxal Basiru moo ko soññee wooteem bu njëkk Mbàkke moom daa ràññee xam naa ne war ma ak ngor ak ñeewent xam naa ne war ma ak ngor ak ñeewent moo tax mu woo buri ji boobee jant yal na ko buur yàlla wéral yàggal ko fesun kanam Cheikh Bamba it gërëm ko la muy nasër yal na ko am ci yoon wi ci darajay maamam ja xallu yoon wi loola di wey baran mu woote murid yi dolli koote bul ca woote ndekete booba Mbàkke day tàggoog nun ci amadal tasil ba tax nu weet nun ca yàlla la ilaha illa allahu muhammadun arsalahu ilahu sala wa sallama alayhi baaxi wa ali wa sadbi lat baaxi yaakaar ya tas na xol ya yëpp weet na daarul minan jirim na kër ya weet na kuy wuutu jooja waay ca kooruk njaareem ca fulku baak siyaar yu neex ya xaadim kuy wuutu jooja waay ca kooruk njaareem ca fulku baak siyaar yu neex ya xaadim kuy wuutu jooja waay
kuy wutu jooja waay su génnaa yoor ba jiblu penkax ja mooy góor kuy wutu jooja waay ca taar bak mbég ma ak itte jaag jikkoom ju baax ja xaw ma kuy wutu jooja waay ca tab ga xër ga ak maandu ga kersa ga mbaate mat ga kuy wutu jooja waay ca man nga xamee du réere aw nitam du fakk moom mi saa su masana wor si njaareem yëg ko ngir ay jëfam ak yewenam gu takku daaray kaamil ak jumaa ji fépp la daa yónnee ndawam sun waaji bay fallu caam ab xaritam di waayam kookee la daa yebal mu yor jawaabam